Benno Bokk yaakaaram tas na. mais un premier ministre taxaw di menacer nit ñi di tëkku nit ñi. ñooñu di balli di tëbëki dal contre la montée dañuy daaneel gouvernement duñu daaneel lu toll ni tarfata ayn. gaay maa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Abdou Mbow alias Kirikou li nga xam ne loolu la wax nee na day daaneel gouvernement bi après ñu dem déglu Ousmane Sonko nee na dara du xew te firndeel yaa ngi nii gaay ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat. Benno Bokk yaakaaram tas na. te xam nga Ousmane Sonko dégg naa ko mu ne woy assemblée nationale 10 jours moo leen dese Papa Ngagne ñun juddu ñu nekk député te ñaan naa suñu nekkul liit ak keneen ñun am nañ métier dañuy defi leneen kiy jaay caaf nekk assemblée nationale sax bu ñu dissoudre assemblée nationale mu continuer liggéey ji parce que suñu borom ku nekk la nga xamante ni moom nga war a am na ko ba pare xam nga wax naa leen ne leen bi ñuy wax assemblée nationale ci waxin ma ne leen bu ñu dissoudre assemblée nationale bu ñu fi bàyyi bâtiment yi loolu ça veut dire quoi ça veut dire que gis nga Papa Ngagne assemblée nationale bi ñu nekk il faut Ousmane Sonko xam. ak ñi mu àndal c'est-à-dire man bu ma la déggee dafay non bu ma la déggee président Abdou Mbow du ma la comprendre. parce que yow da ngay wax ni. ci institution bu ci ne. cër bi la loi jox. mais dañ la war a bàyyi nga. jeex na mais donc looy mais xam nga ni bu ñaari at yi matee yoon may na ko mu dissoudre assemblée nationale. Papa Ngagne mais léegi loo ciy xataraayu kon loolu. bay wax nañu yóbbaale bâtiment yi. non bâtiment yi na dem. non parce que non xataraayu ma c'est que ñoom ñooy menacé ma ne leen. su ngeen mënee bu leen fi bàyyi bâtiment yi xam nga yaa ngi may wax sànq les présidents d'institution depuis une semaine Papa Ngagne bu fekkee xam nga fi Ablaye Daouda dëkkoon Fann Résidence maison de fonction jëm fa tuxu na dem këram depuis une semaine laa la wax de xam nga cela veut dire quoi cela veut dire que gis nga ñii nga xamante ni ñoo nekk à la tête de ce pays Papa Ngagne on s'attend à tout mais un premier ministre taxaw di menacer nit ñi di tëkku nit ñi naan mais attends li ñu xam nañ ko génnee ñi sàcc nañ leen jàpp ñi nga xamante ni luubal nañ leen woo mais chaque jour depuis que Ousmane Sonko falu ba léegi woy dinañu génne lii dinañu génne nangam dinañu jàpp diw mais attends il faut qu'il arrête Ousmane Sonko moomul nit ñi. léegi Ousmane Sonko il faut mu xam ne non Ousmane Sonko il faut mu xam ne mbaa bu machine bi commencé doo ko ne il faut qu'il arrête. wallaahi. non dama ni non par dizaine la wax. nee na par dizaine. non attends non dama ne li ma la bëgg a. ma ni mbaa bu boobaa doo ko ni il faut qu'il arrête. non déggoo li ma la wax. waaw Ousmane Sonko. moom moo war a xam ne nit ragalul ci réew mi. gis nga fii lu fi waay def dina ko assumer gis nga man mii di Abdou Mbow su ma àndeek nit ñu ne def na nangam mu wóor ma ni kii daa luubal man duma ko taxaw. waaye di wax Sénégal yëpp nii ñooñu di balli di tëbëki dal ndax xam nañ ni mbir mi jeex na ba tax ñoo lañ def course contre la montée dañuy daaneel gouvernement duñu daaneel lu toll ni tarfata ayn motion de censure ci boppam moo dul am fii Sénégal loolu ma wax ko te teg ko fu leer te ci tey balaa bés bi di jeex di ngeen gis li tax ma wax ko am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni àdduna yëpp politique la te bu ñu gisee fi ñu jaar ak ñoom ba si fii war nañoo xam ni ñoom mënuñu politique ndax suñ ko mënoon lii di am noonu nag la ñu fas yéene continuer ak ñoom te noonu la ñu fas yéene doxalee ci li jëm ci aar alalu réew mi ci bépp fànn delloo si alalu réew mi ndax ñi nërmel réew mi gasal ko kàmb gudul jeex jël ay milliards dugal seen poos lii ñu génn ci réew mi te xam nañ fi ñu ko jaarale ñoom ñëpp nag ma wax leen ko bis ni ki tey suñu tekk-tekkaaral bi boobu ba léegi wax naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon du woon faiblesse dañoo bëggoon li ñuy liggéey ñu teg ko ci méthode ba dossier bu ñu yëkkati rek laam-laame du am waaye comme gis nañ ni ñoo ngi commencé di daw am na déjà ñeent wala juróom yu génn ñi ngi Dubaï ñi ngi Canada moo tax ñu jël ay mesures conservatoires ndax ku ci dem du dellu si ndax xam nañ li ñu def ñoom ba tey jii ñu mën a toog ci réew mi xaar seen wàll ci war a ñëw jàkkaarloog yoon
pour layoo ko te du am benn dossier bu ñuy monter nag dossier yu leer nañ lay doon loolu nag waratul am ci réew mi su ma koy wax fii dama bëgg a joxe exemple niñ ko bañee ci ñoom ñooñu ak li ñu def noonu lañ koy bañee ci suñu régime kenn ku nekk ci yéen li mu am bëri na tuuti na li mooy wërsëgam na ko sante yàlla te kën a continue di góorgóorlu xam ni yàlla waxul kenn dara ni ko xale yi di waxee nit commencé na ci 50 000 francs mujjee ci ay millions lépp te jaayul ngoram jëlul lu moomut loolu dafa am solo continuer di liggéey yem ci li nga moom bañ a dugg ci loo xam ne moom loo ko te kenn ku ne ci yéen dafa am obligation loolu tam ma wax ko tey agent bu gisoon premier ministre muy def lu yoon wala mu jël lu mu warul jël yoon la farata la mu dem dénoncer ko loolu ay texte la yu nekk ci suñu loi nekk ci suñu cadre communautaire obligation la parce que fonctionnaire yu bëri dañuy gis tul yoon mais dañ naan sama yoon newu ci waruma wax mais loolu dafa mel ni presque complicité la donc kenn ku ne bu gisee lu jaaduwul daf ko war a dénoncer parce que ay nit bokk liggéey kii ne man maa ngi muñ parce que dama gëm yàlla te bëgguma yóbbu sama kër lu lewut takk biiram keneen ne man damaa yàkkamti il me faut des millions ñu toog di ko seetaan loolu bokk na ci li yàq réew mi. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi. tey nag Abdou Mbow alias Kérékou lañ leen indiloon tey ak kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko. waaw Abdou Mbow nag damay njëkkee ci moom quoi Abdou Mbow dafa xamul ne bandi woyu mooy baayam quoi moom xamul loolu. waa Benno Bokk Yaakaar boobu ba léegi dañuy nekk di bandi lu quoi di nekk di jéem a bandi lu si kaw nit ñi mënuñu xamuñu dégam seen baay daw na quoi seen baay Macky Sall daw na génn réew mi quoi yow Abdou Mbow nga ne yow yaa jël relève bi quoi nekk fii naan da ngay jéem a ruube yow xanaa xamoo ki nga ko seexal yow nee nga yow da ngay daaneel gouvernement Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nee nga gouvernement bi nga bëgg a daaneel bu déposé nga ba pare léegi nag Bassirou Diomaye Faye ci boppam déposé na yéen seen lettre yéen day xaar yéen da ngeen di xaar foog ñu càmbarli Bassirou Diomaye Faye dugal bu pare ñu leen di soog a gëstu te balaa Bassirou Diomaye Faye di jeexal le 12 day jot le 12 yéen dañuy tas assemblée nationale quoi yéen da ngeen a comprendre sax ñi ngeen ko seexal yéen nee ngeen da ngeen déposé pour ñu daaneel gouvernement bi Bassirou Diomaye Faye déposé moom tamit te Bassirou Diomaye Faye kenn du bàyyi li nga xam ne loolu déposé di càmbar yéen seeni affaire kon balaa le 12 Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne loolu la déposé moom la ñuy njëkk a xool ba pare soog a jublu si yéen te balaa ñuy jublu si yéen le 12 jot te lu 12 bu jotee dañuy des assemblée kon yéen xamoo leen bandiwoo leen sax quoi da ngeen di jéem jàngiwaat leen xam-xam jàngiwaat leen politique instant bii nii xam ngeen ban yoon ngeen waroon a jaar quoi pour affaire yomb si yéen ngeen ne teg dal di neexal gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk bu leen jéem a woo ñii ci gatsa ngir yàlla loolu jëmalewul réew mi ci kanam te yéen xam ngeen bu baax ne loolu baaxul ci yéen waa APR moom xawma kan moo leen di wax Ousmane Sonko mais yéen xam ngeen kan mooy Ousmane Sonko ndax jéemal ngeen ko lu nekk depuis ñaata at ngeen di jéemal Ousmane Sonko mënaloo leen ko dara wax na ko sax nee na seen pexe bu juboon lii am nii tey du am mënoo leen da ngeen di jéem soo leen mënoon politique li am nii tey du am quoi wax na leen ko ngeen koy dégg yow nag génn nga di tontu Sonko nee nga Sonko bu mënee fekkee mën na tas assemblée nationale yóbbaale bâtiment bi quoi non du def loolu ndax yeneen député yoo xam ne dañoo fonk réew mi dañuy ñëw yeneen député yoo xam ne soxla askan bi mu ñoom ñoo war a dem assemblée quoi yéen ñi nga xam ne seen intérêt rek moo leen tax a jóg da ngeen di dem la fu jukkaa da ngeen di dem xaadi nee nga bu ñu tasee tey assemblée nationale tamit yéen yow am nga métier quoi yow nga wax yow am nga liggéey da ngay dem continuer ci sa liggéey mais yéen bi ngeen xamee ne yéen dañ leen a fal ba pare yow bi leen assemblée nationale defoo leen seen liggéey ngeen nekk fa di xuloo ko xeex di politique guddeeg bëccëg
réew politique kese yoru ko quoi dafa am jamonoy politique am jamonoy liggéey quoi nii bu fekkoon yéen ñëpp ngeen booloo di jàppale nguur gi nga xam ne moom fi li yëpp du ci am mais da ngeen di jaay reewandu quoi ñu ëpp leen doole fuuf ngeen ne da ngeen di jaay reewandu quoi loolu baax na si yéen da ngeen di jàng rek moo ko logoo leen quoi dañ leen di jàngal pour ëllëg ndax boo nee da ngay xeex ak Sonko bu yeboo nga yóbbaale sa waa kër yëpp ba ci sa maam sax nga yóbbaale ko ndax ki nga ko sekkal ku dëgër bopp la ku am xam-xam la ku dëgër fit la Sonko bokkul ak yéen bëjë yi de waaw booy xeex ak moom tegal lu leer bul indi benn tapale bul indi benn jaaxaan bul indi benn ragal jiitalal fit ba pare ak xam-xam soo bëggee daan Ousmane Sonko loolu nag mooy jafe ci réew mi quoi boo xam ne am na fit ak xam-xam ci dëkk bi instant bii nii boo koy wër boo gisee benn du ñaar de te loolu moo am tamit Macky Sall nag dale na tayle quoi dale na tayle fii nii dem yoonam bàyyi leen ak Sonko ndax xam na bu baax kan mooy Sonko koo xam ne yaa nekkoon njiitu réew mu nekk opposant nga koy jéemal ay ati at nga koy fexel mënaloo ko dara nga ko mënalul fu mu dugg nga ne ko du foofu daax mu génnee fee nga ne ko du foofu daax mu génnee feneen est-ce que loolu waru leen yee yéen ngeen bàyyi di jéem a xeex ak Sonko ngir yàlla yéen kañ ngeen di yeewu Sonko nag wax na leen lu leer quoi ne ngeen da ngeen di daaneel gouvernement bi Sonko nee na leen loolu yëpp da ngeen di sóob rek dara du si am bu yóbboo ngeen déposé bu fexee daaneel Bassirou Diomaye Faye mais dara du xew loolu dafa leer dara du xew te moom waxoon na ko démb ne woon na balaa journée bi di jeex da ngeen gis li tax mu ne dara du xew ak ku comprendre li nga xam ne loolu moo xew demal déglu jiwaat information yi yéen seen lettre bi ngeen déposé noonu du am suite du am dara ndax balaa ñu koy càmbar le 12 jot le 12 bu jotee dañuy daaneel assemblée nationale di jéem a daaneel gouvernement bi nag buñ daaneel seen assemblée loolu dara gën koo ñaaw quoi moo tax xam-xam rek moo am solo quoi bàyyi leen di jéem a demee seen xol jaajëf gaay bëggee naa leen bu baax abonné leen di like ba ci beneen vidéo gaay jaajëf